الخديم نور من أنوار شيخنا الخديم. وجهت وجهي لمن تكريم بانا في سار مولد من في البايا بانا ثم امتثال أمره حيث ورد وترك الاعتراض مطلقا ولو بباطل عليه فيما قد رووا ومعه سلب الاختيار لحسن ظنه بلا إنكار فكل من جمع هذه الصفات من المريدين فيدرك الثقات meloy murid bu dëggal mat nañu ñeent maa leen boole fii ngir ragal ak waru ba ca jiitu moo di dëggu ci sopp ab sëriñam ak topp ndigalam bañ koo diingat donte ci xolam la bañ a amuk tànn ngir rafet njort ci moom képp ku boole melo yi ci murid yi dana jot ña ñuy dëgërloo seeni wax ba tey mu leeral ne am na juróom-benn yoo xam ne ay kiiraay lañu ci am murid yu mu war a dog malaaka yi itam alayhimu salaam dañuy jooy ngir yërëm murid bu bari ak lekk daa di ne walil xijaabi sittatun min al usul wa qat'uha xaqun liman raama al wusul xul kasratu l akli wa kasratu lsharaab summa mulaaqaatu lbaraaya bistihaab wa kasratu lkalaami kasratu lmanaam wa gaflatun an zikri rabbina assalaam fanzurhu fi jawaahiri lmacaani li cheyqina almucazzami tijjaani qad axbaru anna malaa'ika aljalil tabki ala almuridi in kaana akul li rahmatin alayhi fanzur zaaka fi taalifi di cawaarifi almacaarifi am na juróom-benn yoo xam ne ay kiiraay lañu képp ku bëgg a yegg faaw mu dog leen ba ca jiitu moo di barig lekk ak barig naan ak barib jaxasoo ak bari wax ak bari nelaw ak sàggan ci tudd yàlla tabaraka wa taala lii mi ngi ci jawaahirul maani bu cheikh ahmadu tijjaani radiallahu taala anhu nee nañu malaakay sunu boroom yi alayhimu salaam dañuy jooy ngir yërëm murid bu bari ak lekk lii boroom awaariful maarif andi na ko ba tey leeral na ne am murid day doon doomi waxtoom te moo di sàmmonteeg waxtu wi mu toll daa di ne fa sadiqul muridi man yanqalibu bi hukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna zaaka yamnau min islaahi ma hunaaka faltanzuru fi junnati almuridi li cheikhina alxalifati rachidi murid dëgg moo di ki nga xam ne day sàmmonteeg waxtu wi mu toll waaye du fuuglu waxtu wa ca kanamam di ko bàyyi xel ndax loolu da koy tere yéwénal li mu toll xoolal loolu ci junnatul murid ak yeneen yu bari lool yu mel noonu yooyu leeral ay mbiram ak i mbiri ay muridam yoo xam ne bu ma leen toppoon danaa indi luy not xeli te kon danaa génn ci lii ma taxoon a jóg nga xam ne ak toq la ci jéejug xamle ko nanu indi fii loo xam ne moo ko bind di ci bégal ñi aju ci moom ànd ak leeral lenn ci mbooti tukkim ba ngir dolli leen ak xemmeem ak sawarloo leen nee na xamal nañu aju ci man bu dul woon ak aju gi ñu aju ci man danañu tàbbi sawara bu ñu faatoo donte ab diggante lay doon door a tàbbi ajjana jëmuy dikk ñi ko ragal sababu sama tukki bu sori bi moo di sunu boroom bu mu bindul yaram yi daa bëggoon ma nekk kuy ràmm mboolem samay taalibe dox sama diggal nasaraan yi def ci seeni xol ragal ma ñu def ci man lañu def ngir ma bañ a nuru dara ci ak nasaraan ndax bu ma jëmoon ci ak nasaraan dara tàbbi sawara yàlla nañu ci sunu borom musal waaye sunu borom musal na ma ci sawara ak lépp lu mu gërëmul ci man ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ba tey am na laa biir gu mu jëmale ci mboolem murid yi mi ngi nii maa ngi nuyu mboolem murid yu góor yi ak yu jigéen yi nuyoo bu teey bu leen di musal ci mboolem saytaane yu féttéerlu yu góor yi ak yu jigéen yi di leen tàbbal ci ak mucc ak jàmm ci àdduna ak alaaxira ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ginnaaw loolu digal naa képp ku aju ci man ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala mu jàng pas-pas yi ak tawxiid ak attaylaab ak julli ak koor ak yeneen yi war mag man nag gàddul naa leen loolu waaye ci ay tiire laa leen di def yoo xam ne lépp dana ci nekk ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba tey am na tontu lu mu doon tontu kenn ci murid yi mu doon mbégte lool ci moom xëy na nun itam nu dugg ci biir dane ko sab bataaxel yegsi na fi man yow murid bu dëggal bi na nga wóolu ne bokk nga ci ñi am kóolute fa ñuy gisee lañuy ragal ak bu sag ruu di génn ak boo nekkee ci sa bàmmeel
na la wóor ne ñaari malaaka yi laaj xam nañu sab sëriñ te xam googu ñu ko xam ci la ñuy doylu ba duñu la laaj. bismillah barke borom Tuubaa. lii ak xamle la ci kaw laaj ak tontu. sëriñ bi li mu doon woo taalibe yi di leen ci yéege mooy lan. loolu moo di sellal gi nga xam ne moo di ruuxuk jëf tey njëriñul xamuk ñi xam yàlla tabaraka wa taala te ci moom la yegg ci yàlla tabaraka wa taala di mën a amee yeggu googu nga xam ne moo di jaam bi léppam sell ngir jëmmi boroomam ak yëngoom akuk dalam ak ay pas-pasam ak yi waxam ak yi jëfam ak yi mbiram yépp zahir ak baatin. loolu nag li ci ëpp du am ci jàngale kese ndax kiy jàngale moom dalay tegtal xamal la yow miy jàng yaay jéem a jëf man ngaa jub man ngaa bañ a jub. kiy jàngale it bokkul ci warteefam mu koy nargan ci lenn. sëriñi yar yi nag daa bokk ci seeni warteef nargan muridi ci mbir yi dañu leen di digal ñuy jàngale wala ñuy jàng wala ñuy zikkar wala ñuy liggéey wala ñuy joxe addiya ginnaaw bu ñu dëgëralee seeni mbir ci sopp gu dëggu nga xam ne bala ñoo teqalikook ñoom danañ leen wan seeni ayib digal leen luy tax ñu set ca ndax ñu mën a yegg ca ñoom ci ndimbalul yàlla tabaraka wa taala akuk nammeelam. mbirum yar nag lu gudd la mane su ko leeral fii nanu dellu si ci li nu nekkoon ba ñu ko digalee mu yar leen ci hitte mu tàmbali di leen tàggat ci xiif ak liggéey bu bari ak tudd yàlla tabaraka wa taala lu bari ci laa ilaha illa allah ak xasaidi ànd ak taqoo am njàpp ak sori nit ñi rawante na ak jigéen ñi. ñu daal di kawe ñeneen ñi dul def loolu ndax jox nañu seen bopp ak seeni alal yàlla tabaraka wa taala di sàkku ngërëmam. inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaadalahu nekk ci yoon wu jub wi ci tàmbalik atum assasine ba ni mu sance Mbàkke Bawal ci at moomu jóge Mbàkke Kajoor ñëw fa am fa ñaari at nit ñi di bàyyi ko fu nekk di ko seetsi am ñuy aju ci moom am ñuy indi addiya am ñuy yalwaan yoonu këram mel ne yoonu ab jax mu siiw lool ci ñeenti at yi siiw gu yéeme lool boobu ay atam mi ngi jege fanweer diggante boobu itam daana wër ci dëkk yi ko wër léeg Saalum wala waalo barak di siyaari seeni sëriñ yi dund ak yi faatu di jël ay werd ci ñoom. bokk na ci ñi mu siyaare ñooñ Seex Sidiya siyaar na barabam ca Tindoo ji siyaar na Seex Baaba doomi doomam yitam ca Almaymun tagg leen jël ci moom werd foofee falawee turu sëriñ yi werd xaadir jaar ba yegg ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. loolu moo tax am ci sëriñi naar yi ku ko mas a laaj kan moo di sa sëriñ bi ne ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mu ne ko lu tax ngay tudd ñooñ Seex Sidiya di leen tagg di leen wax ay sëriñ bi ne ko ba may def loolu dama meloon ne ku gumba di sàkku ak njub aku gindiku ci ku ma xam ak ku ma xamul. ba ma gisee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak moom mi nga xam ne moomam yoon wi di imaam yi képp ku di jullit mu xëccal ma boppam loolu nekk ak jagle gu tukkee ci yàlla tabaraka wa taala ak ci moom boobee laa noppee am kuy dox sama digg ak saa borom ku dul moom. téewul may jokkanteeg ñoom ci yàlla tabaraka wa taala di sompanteeg ñoom di jëriñanteeg ñoom ba tey ci yàlla tabaraka wa taala. sëriñ bi loolu yi mu wax dëgg la lool ndax liy firndeel dëggu goo xam jooju moo di ni mu ànde woon ak ñooñ Seex Sidiya ci ak mujjëm daa mel ne bàyyi ci ñoom ñu mel ne ay doom ci moom mu leen di jariñ ci ay alalam loo xam ne ab buur du leen ko jariñ ab sëriñ itam du ko jariñ ab taalibeem. Seex Baaba def na xasiida yu bari ci moom yu gudd ak yu gàtt yoo xam ne boo leen doon lim danañu mat ay téeméer bokk na ca lii mu wax alcheikhu ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha ak innama alcheikhu nicmatun an'ama allahu biha ayatan min al ayaati di xam le ne sëriñ bi xéewalug sunu borom la ci mboolem mbindeef yi nekk itam kéemaanug sunu borom. moom nag boo xuloon ci sëriñ bi lu dul ñaari bayit yi mu doy seere ci màggug sëriñ bi akuk wilaayam. moom nag boo xuloon ci sëriñ bi lu dul ñaari bayit yi mu doy seere ci màggug sëriñ bi akuk wilaayam ndax Seex Baaba ni mu réyee daraja
du wax ci ay neen, du wax ngir bëgg daray àdduna ni ko yeneen waykat yi di defee. moom day wax ci ndigal ngir jaamu yàlla tabaraka wa taala ak jege ko. yàlla na leen yàlla fay ñoom ñaar ñëpp aw yiw te barkeel seenu njaboot, desal fi seen mbir ba àjjana jëmuy dig ñi ko ragal amin. bokk na ci ñi mu siyaara ci sëriñ naari al ustaaz baabam nu ahmad mu ñaareel. yenn na fa fanaan ak moom ci benn néeg sama xarit bu ñuy wax kaadi te moo di Cheikh Abdul Qadir ibnul aminil gum lay liiyu. booba moom muridub ustaaz baaba la. moo ma ne ustaaz moo ko ne sëriñ bi fi ñëwoon jox naa ko mbon ma waaye leeralu ko lan moo di mbon ma. xëy na muy alwirdu chazaliyu, ndax sëriñ bi moom bind na ne njëkk muy dajeek yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak am na ci ku mu ko jëloon waaye leeralul kan la. li tax kaadi doon ma nettali lii man maa ko laaj bi mu ñëwee ci sëriñ bi ba mu joxaat ko as-Saazaliya waneen yoon ne ko xam nga ci kan la ko sëriñ bi jële mu ne ma déedéet waaye nangam ak nangam ba nettali bi mat, ndax ustaaz baaba moom Saazali la doon werd te kaadi itam ci moom la ko njëkk a jële, moo tax loolu lënt ci moom lënt ci man ba tey. nettali bu yéeme. kaadi nee na bi sëriñ bi yegsee ci bëccëg bu tàng ustaaz da ko njaral am soow ci ndox mu sedd ak suukar. kaadi nee na bi sëriñ bi yegsee ci bëccëg bu tàng ustaaz da ko njaral am soow ci ndox mu sedd ak suukar. booba sëriñ bi mi ngi ci tàggat bakkanam ak sonal ko ne ko naanal. sëriñ bi ne ko daawuma naan lu mel nii. mu ne ko lu tax, dalay lor ci sa yaram wala da nga koo bàyyi ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala di jihaadanteeg sa bakkan. sëriñ bi ne ko waaw dama koo bàyyi ngir yàlla tabaraka wa taala. mu ne ko naanal kon. bàyyiwu ko ba mujj sëriñ bi naan. ginnaaw lii ay àndandoom laaj nañu ko lan moo tax nga di ko mënante ci naan lii te moom daawu ko naan. mu ne leen ak jubloom ci bàyyi gi moo di not bakkanam ak sonal ko ci yàlla tabaraka wa taala ba fi mu ne loolu doon na aadaam. gisuma lenn lu gën a tar ci moom bàyyi aadaam jooju, moo tax ma jëflanteeg moom ci loolu, waaye dees na ko barkeelal ci lii dana gën a dëgër. wala wax yu mel noonu la wax. ginnaaw lii lu yàgg lool la ahmadu doomi ustaaz baaba ñëw ci sëriñ bi ci njaareem. sëriñ bi bég lool tàmbali di ko teral bu baax ci lu ñuy jëfandikoo ak lu ñuy naan. ba mu yeggee ci attaaya nag la kaa di xam ne mbir dana am, ndax ahmadu moom daawul naan attaaya te du mën a wax loolu sëriñ bi ngir wekk ko ak xaqi mbooloo mi. bi sëriñ bi demee bay bëgg a tàllal ab kaas di ko jox kaadi ne ko ahmadu kat daawul naan attaaya. sëriñ bi ne ko ahmadu lu waral loolu, dalay lor ci sa yaram am danga koo bàyyi ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala di jihaadanteeg sa bakkan. mu ne ko waaw dama koo bàyyi ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala. sëriñ bi ne ko naanal kon. bi mu naanee sëriñ bi muuñ yéemu lool ne ko lii mooy loola sabaay defoon ma nii ne ko lii mooy loola sabaay defoon na ma nii ma la def, yàlla na la ci yàlla defal barke. noonu la daan wëre ci dëkk yi fépp fu mu dem itam dañu koy sopp lool nangul ko lool ngir njariñ yi daje ci moom te ñoo di xam-xam bu bari lool te wér ak diine ju dëggu te yiw ak mën a joxe lool ba jéggi dayo, ndax du téye benn dërëm wala dinaar. day jox mag ak ndaw, góor ak jigéen, gor ak jaam, ku am ak ku amul, ku baax ak ku bon, képp ku ko laaj mu jox la lu bari lool te du laaj kenn alalam. fu mu toll day jublu yàlla ci léppam. dama ne itam gànnaar ngir jël ay dog ci ñoom ak siyaara kilifa ya fa nekk tey dund ak ñafaatu, jëriñ leen ci alalam lu bari ba ñu sopp ko lool lu kawe sopp nit ñu ñuul ñi, di ko tagg ci ay way di ko siyaar si ginnaaw loolu ci am réewam di jariñu ci moom. yëkkatiku gii nag ak siiw gii bi mu amee ci ay mbokkam yu mu bokkal lépp, ñi mu tollal ci ay at ak ñi ko féete kaw ci ay at, ñoom it du ñu bëgg seen daraja wàññiku ba tax am luy yëngatu ci ñoom, am itam luy feeñ ci ñoom ngir li ñu gis ci moom luy waral iñaane ko ba tax ñu koy iñaane di wax ci moom di def ci moom. daana ànd ak ñoom julli ci mbooloo ba mujj ngir lor yu metti ber mbooloom ak jàkkaam. mbooloom gën a bari seen mbooloo jàkkaam di gën a fees seen jàkka. looloo waral ñu gën koo mere lool, buur yi itam ñàkk lool, buur yi itam ñëg lool xaritoo, buur yi itam
ñàkk lool xaritoo gi ñu xaritoo woon ak sëriñ Mor radiyallahu